planification familiale wala organisation de naissance dafa am nak fu l'islam daganal bokna ca fexé ba njurmi di soré ba dom ji nampu ñaari at ba fer ëmbëdora amat alquran do ko indi newar walidatu yurdina awladukum hawlayni kamilayn ñaarel bi moy buñu ragalenen soxna si su ëmbé dal ay docteur borami xam xam wone nañ ni ki bu ëmbé du bax ci mom ñaluma da do lu fada